spécial bi amul yàggal ak Angora bu Mbora mu nekk combat bu am solo ñaar ñoo xam ne seen combat bëri na coow waaye tey arbitre sifflé na waaye Angora mu mel ni protestant bi moom la téye ci loxom est-ce que loolu tamit arbitre waru koo xool sol na ko mu nekk lu am solo Angora ak amul yàggal Pape Mbengue ñaari xale yi seen taxawaay seen diggante amul yàggal ak Angora moo xees amul yàggal moo ñuul amul yàggal jóge ci Maam Sa 2 Angora mi ngi noonu jóge Mboro fàdd na ko de waaye Angora mi moom sawar na di. waaye ca bëree bu njëkk ba la ko indi. wëndëng la bëre wëndëng la ën. laa ilaha illallah. lii nag am na bu kee nekkee tapé tuuti am na lu muy yàq ci xel mi. waaw am na lu muy joué. parce que bataille psychologique la. Angora wuyu la gisoon ni mu yàggee ci préparation bi kee day am courage mais arbitre soufflé na mu def jox ko signe bu baax signe wëndëng. loolu am na solo moo ngemb lu ñuul. naa ko ci mbër. amul yàggal ñoom ñaar ñëpp ngemb lu ñuul lañ def waaye amul yàggal lañ jàkkaar lool Angora moo xees ña nga ca Leewtoo ba. amul yàggal freiné na de. waaw amul yàggal taxaw na parce que da ko doon tañ. part ak yooyu calculé ko ci woon yi bëre wëndëng la koo gis mu koy bëre rek xamal ni ca bëre yi yàgg yàlla. waaye ca bëre yu njëkk ya ancien la waxoon na ko. mburoog soow nag ma ne daa mel ni da ngeen a mburoog soow Étoile TV ak RTT TV. kenn xamul luy loolu. dafa xew di mburoog soow daa xew di. àdduna amul solo. yàlla waxul kenn dara. kenn daga sañ a bañ. àdduna yàllaa ko moom. TSTV bokkul. TSTV bokkul. non garaawul Modou Fall. amuñu caméra. garaawul Modou Fall mu ni bokkul. après bu ngeen demee ngeen may ko image. garaawul. loolu xajuma ci ñaari xale yi ña ngay Leewtoo. en tout cas combat bi loo ci dégg combat bu am solo la ci carrière amul yàggal parce que Angora nee na da daan bëreel ñoom bisaan ay spécial ay mag yi amul yàggal yi nga xam ne ñoo tàggat amul yàggal. mais lamb nag du ak maas dabante la. waaw enjeu bi ci côté kii rek laay wax parce que tey daan Angora mi nga xam ne moo mag ñi ko nambutal ci lamb am na fu mu koy placé. aussi mais est-ce que amul yàggal fi mu toll tur bi mu am ci bëre doo est-ce que Angora am na ko. déedéet parce que Angora man amul yàggal la tax ma xam. bëre nga ci morom parce que gëj naa bëre d'après ak ni ma ko déggee gëj naa bëre lool est-ce que du ci joué gëj a compétir bi ci biir géew. mën na ci joué. waaw mais combat bi est-ce que du dis ci côté amul yàggal parce que li mu recevoir biir dëkkam c'est la première fois mu fi doog a bëre doon. parce que ba pare dañ koo sas. ba pare dañ koo sas combat bi koo ko ci wax mun la ko amul yàggal combat bi waroo koo ñàkk. da nga koo war a bëre ci daan ko boole ceeg mu jóge ci defet digganteem ak Maam Sa 2. am na lu muy joué ci moom waaye ña ngay Leewtoo ba léegi loo ci mënti dégg. Angora mi ngi taxaw amul yàggal mi ngi koy cadré. mais amul Angora est-ce que bëggul booy bi maam mu ci kaw tekkam ji. ba tey parce que mag la. sànq bi booy bi bëggee dugg ci centre de gravité am rek laa gis mu pàcc. moom dama ni la celli mag tontu la Angora arrière am yi su ma doon amul yàggal dinaa teeyaat. waaw warul def erreur nag moom amul yàggal. warut a def erreur parce que dafa nekk à domicile dafa nekk dëkkam. bi mujjee bëre dafa dominer ci xeex jaayu ci bëre perte combat am kon loolu tam dina ko yar tey ci génn. looloo ko jàngal mais bu dul woon loolu amul yàggal amul habitude di taxaw kon heure bi tàkk na ci kawam. amul habitude boobu mais nag c'est normal mu def nii. parce que Maam Sa da koo teg ci code. da koo teg ci code mu jugee ci défaite ba pare recevoir combat bi enjeu bépp ci kawam la. waaye mais kenn du ñun lamb ji ñëpp ne nañ teg ñun rek ay wax. ah ñoo sañ a wax de. ñun rek ñoo fi yor caméra buy dox di. ñun rek ay wax kenn waxatul lamb ji ne na teg. ñeneen ñi ci des ñëpp géwal wayeetul fay na. ndënd tëggul ñun rek ay wax. ñëpp ne nañ teg ndax faruñu. ah doy na waar seen mbërëy bëre de kër Baaba ak kër Bakar ñoo bokki maam. waaye mais est-ce que amul yàggal pied gauche bi ñu ko tegal xawu koo seene ci combat bi. waaw parce que bu doon pied droit bi lépp accès. boobu coup bu daloon du ma ko bëgg de. waaye Angora wane na dina ko jug. waaw Angora wane na boppam wane na ni mënul xeex. bu weer na boppam. bu ko ci delloo mën nañ ko yegg fu sori de fu ko du neex. weer na boppam coup boobu fa mu sànni baaxul weer na boppam ñaari mbër yi ña ngay Leewtoo. diggante Angora ak amul yàggal Angora moo leen wan ginnaaw amul yàggal ngeen jàkkaar lool. booy xool Angora moo ko xaw a sut tuuti. diggante Angora amul yàggal. Angora sànniwaat na. Angora sànniwaat na waaye xeex bi ñorul. ma ngay wax Pambay naan ko bul nangu loolu buggul mu génn. waaw loolu yóbbante galgal la. li tax ménagère bu mag baax ndax da lay teg ci côté day bañ mu génn jël avertissement. loolu am na solo waaye yóbbante galgal la ubul lamb ñaari xale yaa nga ca. ba léegi Angora boo xoolee dafa bëgg a bëre combat bi ci lang jël na ko amul yàggal daan na Angora amul yàggal daan na Angora xale ba daan na ko law bala ne
non naa la weer na boppam wan na ni mënul xeex amul yàggal rappel na ko bàyyi na ko mu yëkkati arrêt droit mu rappel ko jël ci suuf ndëj ko kenn mus sa gis lii amul yàggal daan na ko amul yàggal daan na ko amul yàggal daan na ko amul yàggal xale bi ndaanaan la ci 16 am la doon bëre tey amul yàggal daan na ko à domicile amul tayam li am oh amul yàggal daan na Angoura Angoura ngi noonu amul yàggal daan na Angoura mérité wul oh démérité wul parce que démérité wul ci biir bëre bi démérité wul amul yàggal daan na ko amul yàggal daan na ko ñu jëli ko te amul yàggal daan na ko ci biir dëkkam amul yàggal daan na ko amul yàggal daan na ko moo géri si ak doomu ndeyam amul yàggal lu waral tekk ji arbitre sifflé rek nga taxaw déglu ko non xam nga waral tekk ji daa am si lu ma jugee te man xale laa dama nekk ci yoon comprendre nga caaxaan waruma ndax li ma ci am loo xamante ne dama see jóge mu métti trop ma war a fay bor moo tax combat bi waru nekk combat boo xam ne dama koy caaxaane wala ma koy profité. ñu gis droite bi mu yëkkati ko 3 fois. ñu gis droite bi mu yëkkati ko 3 fois laaw ko. waaw 4e fois bi mayoo ko mu wàcc. mu yëkkati ko rek nga rappel ko dëkk. non dama gis ne ma ngi laaw te man sama garde aj naa ko comprendre nga. ma ne kii mooy loolu garde bi bu laa watee damay dem jël ko ma bàyyi ko 2 fois kii dama waroon kii rek mais xam naa mën naa ko duma daan ko mais fa ma may ko confiance tuuti comprendre nga noonu la demee quoi. mooy li ñu waxtaanee woon. bi nga jógee dafa am lu mu la jàngal ci làmb. non jàngal na ma lu bari parce que defet moo yee mbër xañ naa maam defet boo ko amul rek doo mën a xam sa yoonu làmb lu bari moo tax defet bi yeneen lu bari ñu sant yàlla bu baax nag waaw maa ngi sama kanam maa ngi si kanam rek moom na am habitude di laaj ay mbër mais ñu ma war a bëreel lamb xam na ko amateur yi xam nañ ko ku ma lamb boole rek man maa ngi fi quoi mooy loolu. non loolu dara xam nga rek mooy loolu affaire la quoi. affaire la waaw. nga nekk sa biir dëkk waaw. bi di première fois nga bëre fi li nga xam ne mooy dóor. waaw. loolu am na solo kooku ko jël si mooy Mara Samb waaye loolu am na solo loolu yëpp ci lamb la loolu yëpp ci lamb la lamb jaa jeexagul lamb nii la avant pendant ak après ñu jël pare bi mu jëbal ko drapeau am ma ngay topp